ñaar ñi dee ñëpp Médina la ñu dëkk ñu ngi dëkk rue 31 angle Blaise Diagne tey jii bu neexee yàlla ci 14h lañ leen di def levée du corps bi yóbbu leen ci almere yi démb ñëw nañ seet si ma ci turu Médina yëkkati naa enveloppe jàppale leen ci turu Médina ay doomu Médina la ñu. woo naa premier ministre démb mu jël ma ci seen kanam ma def comme libre mu jaale famille bi may wax ak yéen léegi di pousse ni Mansour Faye moo may woo ni moom la gouvernement bi yebal mu ngi ñëw 14h fekk levée du corps bi donc may gërëm état du Sénégal ci taxawaay bi mu ci taxaw. donc ñi doon wax ñi ko doon laam-laamee daf ci am ñoo xam ne waratuñu toog ci plateau télévision parce que journaliste li ñu koy dee mooy mu informe juste mais munoo nekk journaliste di toujours yaay désinformé bu dëgg amee nga yàq ko lu jëm ci état bi nga yàq ko rafetul. tey am na ñoo xam ne waroon nañu ruusati toog plateau parce que newoon nañu complot la newoon nañu amul parce que gisuñu mort gisuñu blessé donc tey may ñaawlul ñooñu donc li may wax mooy am na démb Médina ay terroristes dugg nañ fi am na plus de 20 personnes démb yu sol kagul jugee place de l'Obélisque dugg biir Médina daw ba Blaise Diagne bi pour commencer taal marché Tilène ak jëm ci mairie bi mais heureusement waa population bi ñoo xeex ak ñoom jàpp ci kat jébbal leen police. donc may rafetlu loolu te enquête boobu bu soree da gis ne ay responsable yu Pastef yu bokk Médina ñoo jiite woon loolu te loolu duñ ci sori mais bala muy yàgg dina feeñ te ay kagul la ñu sol démb dugg Médina kon nañu bàyyi lépp loo xam ne nii arrangé wul benn parti soit da ngay nekk journaliste soit nga nekk militant Pastef bu toog ci plateau di défendre li nga xam ne mooy Pastef journaliste doyewuñ ko loolu journaliste bëgguñu mu faral kenn. li déclenché mbir yi changement de positionnement bi radicalisation bi affaire u Adji Sarr la. donc état bi décision bi mu jël dafa baax dissoudre le Pastef dafa baax Pastef amatul kenn waratu leen woo ci plateau télé ci tur boobu kenn warul toog sax di débattre ak ñoom bu fekkente ni identité Pastef lañ yor li ñu def ci réew mi liñ fi dugal ba ñëw di gis ay techniques yoo xam ni ñi koy utiliser mooy ñi ñuy ooye les terroristes oto bu yëpp ay doomi aadama nga yor sa ay cocktail sànni ko ci biir loolu yëfu terrorisme la ñun nag Médina foog naa ni ci yëngu-yëngu yi bokk nañ ci commune bi fi gën a loru ñi ngi jooy Doudou Fall te noppeeguñu ci yëngu-yëngu yi la ñàkke bakkanam ñu toog xale bu am juróom-ñaari at ak koo xam ne ñaar fukki at ak benn la am te ku am njaboot bu yor at yooyu yaakaar kese nga ciy def ñu jël ko tuur ko ci seen sago donc dañuy soutenir état bi ci proposition bi mu jël pour di ko waaj a yóbbu assemblée nationale pour ñu voter une loi contre le terrorisme parce que notre pays n'est pas à l'abri ñu ngi koy dund bés bu nekk ñu gis des techniques ak ay conséquences yoo xam ni dëkk ya mu sonaloon loolu lañ doon def duñu ko seetaan donc ñu ngi wane sunu jàppaleeg sunu taxawaay ñun en tout cas waa Médina ne ko xale yi defee démb ay nit dugg fi Samba Boy Cagouléwou ñu defante kook ñoom ba jàpp ci ñenn yóbbu ñu ngi leen di encourager ne leen garder leen sérénité ànd leen ak vigilance mais défendons la République et défendons notre commune.